asalaamualeykum wa rahmatullah. ñi ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di delsi ak yéen seen bi ñuy wax xayrul wara TV ci téere bii ñuy wax noorul yaqin muy jàngale ci jaar-jaaru Seydina Muhammad alayhi salaam. leçon tey bi nag li muy jàngale mooy islaamu Hamza mi nga xam ne bàyyi tax la woon ci yonent bi alayhi salaam lan moo tax mu dugg ci islaam loolu la leçon bi jàngale tey. bismillahi rahmani rahim. wa kaana nekkoon na baadu izaihim lenn ci ñoom lenn ci lor yi ñoom yéefar yi lor gi ñu doon lor julit yi bokk na ci benn ci lor yooyu moo nekkoon haza lor gi sababan di sabab li islaami amihi dugg islaamu bayta xam Hamzati ibn Abdul Muttalib. nekk ñoom dañ doon yàq nekk ñu ngi defar te yëguñu ko. wa kaana nekkoon na baadu izaihim lenn ci seen lor yi doon lor jullit yi haza lor gu metti gii nekkoon na sababan di sabab li islaami amihi di dugg bayta xam mii di Hamzati mu dugg ci islaam di Hamza ibn Abdul Muttalib. faqad adrakatu dab na ko alhamdulilah jomba ñaaw parce que dañ doon arab day jombale boppam ngay xas mbokkam wala toroxal mbokkam ci kanamu toog di xoole dañ daan jombale seen bopp loolu moo ko xiirtal ci loolu. kañ la indama ayaratu bis ba mooy keroog bi nga xam ne saboote na ko baadul jawaar yi benn xale bu jigéen benn jaam bu jigéen moo ko saboote moom Hamza bi izai abi jahlin ci lor ga Abu Jahlin lor ibnu Aqi ne ko yow Muhammad sa mbokk la di xanaa yow yaag baayam mbokk leen baay wala ndey ak baay sax yow ni mu la jegee Abu Jahlin ñëw di toroxal sa doomu mbokk bi nga nekk ci dëkk bi di xoole bi nga demee da ko toroxal xas ko sotti na ko ay séburiti gileem lu ne Hamza daal di mer fa tawajjah mu daal di dëgmal direct ila zalika saqi ci waaju texee di joojee di Abu Jahlin ba mu ne wa xaadabuhu mu wax ko lu ko naqari wa sabahu xas ko ba mu rab waxaala mu ne kayfa tasubbu naka ngay ŋàññee naka ngay xase Muhammad sama doomu mbokk mi wa ana ala diin te man maa ngi ci diineem sax de tuub na maa ngi ci diineem doonte tuubagul nee na maa ngi ci diineem nga di ko xas rek gis nga ba mu waxee loolu rek sama anaarallahu bal ba tàkk yàlla leeral basiratoo gis-gisu xolam bi nóoril yaqin ci leeru islaam xataa saara mu dem daal di tuub xataa saara ba mu mujj men ahsani naasi bokk ci ñi gën a rafetli ci nit ñi islaaman dégg nga diine islaam wa asaddihim ñi gën a foor la xayratun fiir gu ñu fiir alal muslimina nag keddu laal julit yi wa aqwaahum ñi gën a am doole sakimatan ci ngalab gu ñu ngalab ala aada i diine nooni diine yi kenn ñi mu la wax xataa sumiye bañ tuddi ko asadallah gaynde yàlla gi asadallah wa kama osiye comme niñ doon lore arasulu yonent bi alayhi salaam osiye noonu leen doon lore ashaabuhu ay sahaabam de littibaihim lahu ngir topp giñ ko topp xusuusan rawatina man ñi nga xam ne laysa lahu amuñu woon asiratu giir taxmihi bu leen di aar giir boo xam ne tarudu day delloo ginnaaw kayda aduwihi seen pexe noon anhu man koo défendre kooku mooy gën a sonn wa kullu hadha al adha waaye teewul lor yii yëpp metti yii yëpp kaana nekkoon xolwa di lu neex fii ayunim ci seeni jëmm ci seeni bët niñ ko gisee lu neex la maadaama ak tànk nekk na fii ci loola ridallahi ngërëmu yàlla falam yuftanoo kenn fitnaalu leen an diinihim ba tax ñu bàyyi seen diine ak lu nattu yi métti ba li fi nekk sabatum saxal na leen allahu yàlla ci diine bi hatta atama ba yàlla mottali amruhu mbiram ala aydihim mu jaar ci seen loxo wa saaroo ñu mujj nekk nag mulukal ardi di buuri addina bi ubbi saam ubbi perse ubbi fu ne baada an kaano ginnaaw ba ñu nekkoon mustadafina di ñu néewal doole di leen noggatu fiha bi islam di door a commencé
kama xaala comme ni mu ko waxee jàlla màgg na sukro tura moom borom bi tabaraka wa taala fi surati xasas mu ne wa nuuri di ñun dañoo bëgg an na mënuñu xéewal ala la si ne ñi nga xam ne ustud'fu dañ leen a néewaloon doole fil ardi ci adduna bi wa naj'aluhum ñu dañ leen bëgg a def aimatu ñuy ay njiit wa naj'aluhum ñu def leen alwaarisin ñu donn ngóor yi donn suuf yi wa qad xaqaqa yàlla dëggal na ma araada lim na moon waaw xool islam tey fi mu àgg wa min allazina bokk na ci ñi nga xam ne aussi dañ leen a doon lor di leen sonal di leen bund xatal fii laahi ci liñ gëm yàlla Bilal ibnu Rabah noddkatu yonent bi alayhi salaam kaane nekkoon moom la kon benn jaam la woon li Umayyat ibnu Xalaf moo ko moomoon aljamahi alqurasi wa kaane nekkoon yaj'alu daan takk fi onuxi ci doq Bilal xablan benn buum wee da fexoo mu daal koy jox ila sibyaan xale yi yal'abuuna bi ñu da ko foye comme fas yor seen karwaas di dàq wa huwa yaqul mu naan ahad ñi mu la laal benn xale ahad lam yasxalhu soxlaalu ko maa huwa fii coono bii mu nekk nii an tawhidillahi ba tax wéetulul yàlla toujours mi ngi naan ahad yàlla kenn la wa kan ne ko ne umayatu bi yaxruju bi da ko daan génne fi waqti zahiri ci heure njoloor naaj bu tàng digg bëccëg fi ramda ci àll bu tàng bi xeer yu tàng yi wa kaan wahi arramlu sadidul harara mooy beñ bu tàng jër nga xam ne la wudi ad ale buñ ci tegoon xidatu lahmin benn morso yàpp la naa di jan mu ñor foofu la koy tëral de su ma yamur topp mu digle ne nañ ko indil bi saxaratil azimati ngandu xeer bu ñëwee footoo doo ñu daal di koy teg ala sadri ci dënn bi su ma yàqulu loxo topp mu ne ko yow la tazaalu hakaza ci lii ngay continuer hatta tamoota ba nga dee aw takfura wala ngay weddi bi muhammad wa taabuda nga jaamu allaata ak uzza seen xërëmi ngand yooyu fa yaqul mu naan ahad yàlla kenn la marra bihi da ko romb yawman bés abubakrin moo romb Bilal ne ko Umayya di def ci ay métit fa qaala mu ne ko yaa Umayyatu Abubakar mooy wax ak moom ama tattaqillaha xanaa doo ragal yàlla fi hadal miskin ci miskin bu sonn bi lii nga koy def nii lii jaaduwul de nit la comme yow de hatta mata tuazibuhu alors mais ba kañ ngay continuer di ko mbugal rek xaal mu ne ko ante yow afsatu yow yaa ko yàq yaa ko reewal fa an xisu xettile ko mi ma tara li nga gis ni wala naqaree xettile ko Abubakar na ko jaay ma ko mu dem wax ko somb ngan Abubakar génn fay ko fastara mu jënd ko mel ci Umayyata wa aataxo daal koy goreel mu liber fa anzalallahu yàlla daal wàcc fii ci Abubakar wa fi Umayyata ak ci Umayya bi fi surati layli fa anzartukum maa ngi leen di xupp naaran ci safara boo xam te lazza day takk la yaslaha du fa dugg ilal asqa ku dul ko texee di Umayyata ibnu Xalaf moo ciy dugg alisi moom mi nga xam ne kasaba weddi na wata wala mu lank wane ginnaaw ne du gëm waaye wa sayu jannabuha safara boobu danañ ko soril al atqa ko ragal yàlla ka kan as-Siddiq Abubakar Siddiq alisi moom mi nga xam ne yooti mi ngi ni joxe maalahu alalam jënd Bilal yette zakka mu sellal jubluwu ci ngistal jubluwu ci dara wa ma li ahadin amul kenn amul min ni'matin xéewal tujza guñ koy fay indahu fu moom kenn sexalu ko suukar moo ko def rek te yàlla tax defu ko illa ibtigaa wajhi rabbihi loolu ngir sàkku jëmi boroom al a'la bu kawe bi gis na ne kii nit la ñu ngi koy sonal di ko mbugal gëm na yàlla mu yëkkati àllam jënd ko goreel ko te defu ko loolu ngir jëmi yàlla wala safa yarda borom bi neen Abubakar ëllëg na kontaan bi maa yu'tihi ci li nga xam dana ko jox allahu yàlla fil uxra bu yawmal qiyaama jazaa amali pour fay ko jëfam yii mu def nii jënd Bilal goreel ko wa qad nabaha yeete na allahu yàlla jalla zikruhu yàlla mu màgg mi ala anna badla siddiq ne joxe gi Abubakar joxe maalahu alalam fii sirai Bilalin ci jënd Bilal
wa itqihi daal koy goreel lam yakun nekkul illa ibtigaa wajhi rabbihi lu dul ngir sàkku jëmi boromam mais wakafa doy na bi haazali sarafan sak li doy na sak fadala doy na ngëneel li siddiq ñel aboubacar siddiq radiallahu anhu lu baax rek moo jara def te yàlla kese tax nga def ko ardahu yàlla lii doy na yàlla ko yàlla kontaan loo waxat taxa goreel na moom aboubacar xayra bilal ñeneen ñu bokkul ak bilal jamaatun am mbooloo minal ariqaay ci jaam yi jënd na leen goreel leen aslamoo dañoo jébbalu fa azabahum di leen mbugal mawalihim seeni sang aboubacar jënd leen goreel leen minhum bokk na ci ñu aboubacar jënd goreel leen ku ñuy wax xamaamatu te mooy ummu bilal yaayu bilal aboubacar moo ko jënd goreel ko dañ ko doon mbugal amir ibnu fuhayrate aboubacar moo ko jënd goreel ko kaana yu asba dañ ko daan mbugal moom mi hatta la yadri ba dootul xamati maa yàqu lu muy wax xel mi dem waa abou fukayrate aboubacar moo ko jënd goreel ko kaan nekkoon na abdan di jaam ku ñuy wax safwan ibnu umayyata ibnu xalaf moo ko moomoon di ko sonal rek minhum bokk na ci ñu aboubacar jënd goreel leen imraatun benn jigéentu samma bu ñu daan wooyee zinniira xosi ba dañ ko daan mbugal fii laahi ci ngir lim gëm yàlla de hatta amir ba mujj silmaxa ba di yàqu waaye falam yezidha dolli wa ko zalika silmaxa boobu illa iman dul ngëm yàlla de mu gën a gëm yàlla wa kaan ne kon abu jahlin yàqul daan wax ala taajiboona xanaa yéen wa yéemuwu leen de li haulayi ñii pour gars yi wa atbaim ak ñi leen topp nii law kaana bu nekkoon ma ata bihi li nga xam ne indi na ko muhammad xayran gën di la baax maa sabaxonaa ilay kon dañu ci jiitu afa tasbixonaa ndax dañuy jiitu ila rusin ci lu baax ziniratu jàmbu jigéen bi lay wax kat rek fa anzalallahu yàlla day soddee yàlla wàcc fi suratul ahqaaf nee na waxaala wax na alisina kafaru gaa yi weddi li lisina amuna gaa yi gëm ñu ne leen law kaana bu nekkoon li yonent bi di indi xayran di lu baax maa sabaxonaa ilay duñu ci jiitu wa islam yahtadoo bihi ba nga xam ne gindeekuwuñ ci li muhammad indi fa sa yaqula na xam nga la ñuy tontu waxaleen dese ñu ne haza ifkun qadimun ay affaire yu ñu créé la sos ko rek mu ñëw di woote naan yàllaa ko yénni waxaleen dese nañ wax rek wa mi man ataqa bokk nit ñi nga xam ne goreel na leen aboubacar baada siraihi ginnaaw ba mu ko jëndee ko ñu wax ummu ubays jigéen la woon kaana nekkoon na amatan di jàmbu jigéen li bani zuhra ñoo ko moomoon wa kaana yuazibuha kan moo ko daan mbugal al aswad ibn abdi yaqus di ko mbugal rek wa minhum bokk na ci ñu aboubacar jënd goreel leen ammar ibnu yasir wa aqu ak frère am wa abuhu ak baayam wa ummuhu ak yaayam wa kaano yuazibuna da leen daan mbugal bi naari di leen lakk ay safara fa marra bihim amal bis mu romb leen rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa xaal mu leen sabran muñ leen ala yaasir yéen gir yaasir njabootu yaasir muñ leen fa mawidukum seen rendez-vous aljanatu mooy àjjana mu ne allahuma yow boor ixfir yàlla na nga jéggal le ali yaasir njabootu yaasir waxat faal te sax def nga ko yow yàlla yaa baax amma abu ammar papay ammar moom wa ummu ak yaayam fa maataa ñoom ñu ngi faatu taxtal azab ci ron mbugal mi dañ leen mbugal ba ñu dee ñoom ñaar rahimahumallahu yàlla na leen yàlla yaram wa amma huwa ammar moom fa soxla metti woon na alayhi ci moom al azabu mbugal mi fa qaala am bés mu wax bi lisaanihi ci làmmiñam kalimatul kufri kàddu buy tegtale weddi boobu mbugal mi metti na fa inna aba jahlin ci boppam kaana nekkoon na yaj'alu lahu doon ko solal dir an benn mbubbu min al hadid mbubbu weñ fil yawmi saif ci bésu cooroon bu tàng wa yulbisuhu iyyahu mu solal ko mbub mi lakk yaram bi fa ba mu waxee lii nag ba mu dee ba mënatu ko supporter fa qaala ñu ne ko weddil mu wax benn baat boo xam ne tegtale weddi ngir mucc ci mbugal mi fa qaala al muslimuuna julli ne kafara amaarun amaar weddi na dégg li mu wax fa qaala sallallahu alayhi wa sallam ne leen amaar déedéet maliun mi ngi fees dell imaanan ak ngëm yàlla min farqihi ci kàngum bopp mi ilaa xadimi ba ci ndëggum lépp imaan la ba ansalallahu yàlla wàcc fii sani ci mbiram istisnaan ngir settee fii xukmil murtadi ci attey ku murtad dellu ci kéefër fa qaala jàll sikruhu ne fii soorati nahli man kafar ko weddi billahi yàlla min baadi imaanihi ginnaaw gëmam illaa man ukriha ku dul koo xam dañ koo forcé nekk lan amaar waxal boo fekk xol bi mutmainun mi ngi fees dal bil imaan ci ngëm yàlla
waaye walakin ki murtat man saraha mooy ki nga xam ne ubbeeku na bil kufri ci kee ubbi na sadran dana bil kufri ci weddi yàlla ci coobareem fa alayhim ñooña dina dal ci seen kaw xadabun mer min allahi bàyyi ko ci yàlla wala hum ñu am azabun azimun kooku amar bokk ci wa mi man aussi bokk na ci ñi nga xam dañ leen doon lor fii laa ci yàlla ku ñu wax xabaab al ard su bii dañ ko jàppoon prisonnier jàpp ko jaam fil jahiliyati jamonoy cedd fastaratu daal ko jënd ndaw suñu wax ummu anmar wa kaan nekkoon na moom xabaab xaddaadan tëggala woon bisu ci wa kaan nekkoon annabi sallallahu alayhi wa sallam yalifu miinante woon ak moom xabla nubbu avant yàlla di ko yónni falama sarrafahu lahu ba ko yàlla teralee bihaa ci islam aslama daal di gaaw tuub jébbalu moom xabaab dugg ci islam fa kaana nekkoon na mawlaatu sanga bu jigéen boobu te azubo di ko mbugal bi naar di ko lakk ak safara fa taati da daan indi bil hadidati benn weñ al muhmaat bu ñu tàngal jër fa tajaloha mu koy ñaas ala zahri ci ginnaaw gi léegi pour na weddi waaye fala yusiluhu dolli wu ko zalik loolu illa iman lu ngëm yàlla wa jaa dikk na xabaab maratan bis illa rasulillahi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woo fekk boobu yonente bi mutawassidun mi nga ngeganaayoo burdoho benn mbubam fii zilil kaabati ci karkaabe gi fa qaal mu ne ko ya rasulallahi ala tad'u llaha lana xanaa dooñu ñaanal yàlla li ñu nekk métti na de fa qaad daal jóg toog sallallahu alayhi wa sallam Muhammad fekk mi nga xonq wajhu kanam gi fa qaal mu ne innahu kaana nekkoon na man qablakum ñi leen jiitu woon la yumsatu dañ daan roof ahaduhum ci kenn ci ñoom bi am saatal hadid ay barre de fer maa doona azmihi min lahmin wa azb ci diggante yax yi ak yàpp bi ñu fi roof ay barre de fer di ko ci jëm yoo dox daanañu teg alminsaaru benn sibu ngande ala farqi rasi ahadihim ci kaangum bopp kenn ci ñi leen jiitu woon fay soq ñu xar ko ñaari ŋaal gi daanu fee maa yasrifoo taxul mu wëlbatu zalika loolu an diinihi mu bàyyiloo ko diineem da ngeen di muñ wala yushiran dana feeñal allahu yàlla taala haazal amra mbir mi hatta yasir dana mujj ba nga xam day dox arraakibu ki nga xam dafa war gileemam min Sanaa jóge dëkk bu ñuy wax Sanaa ila Hadra Mawt ak àll boobu ni mu danger ak ni mu wóore dee laa xaafuta doo ragal ilallah ko dul yàlla xanaa wasiba xanaa till boog ala xanami ci ay gàttam till moom ay gàtt waaye lu jëm addu kalp moom doo ko gis ku la koy yàq ku la koy defati xaala wax na zalika loolu moom sallallahu alayhi wa sallam waxu fekk moom fi haazil xaali as-sadidati situation bu métti bi alati laa yetasawwaru xalaatul woon fiiha ci situation bu métti bi julli di doon dund aqalul uqalaay ki ëpp xel ci borom xel yi wa anbalu nubalaay ki gën a nekk noobal ci noobal yi yaakaarul woon quwwatan doole muntazar bu ñuy xaar ëllëg aw saadatin wala texe mustaqbalatan bu ñu dëgmal yaakaar naa ne lii daal ku la wax ne lii dina deñ sax xel du ko nangu allahuma waaw lu tax yonent bi wax ko nekkul illa anna zalika loolu waxyu la boo xam ne yoohaa ilay yàlla moo ko déy xamal ne ko affaire dina baax ëllëg sama anzalallahu topp yàlla wàccee taala tasbitan ngir lan dalal xelu lil mu'minin julit yi fi awali suurat Ankabut mu ne alif lam mim a xasb ndax dafa jortu annaas nit ñi an yutraku ne dañ leen di bàyyi an yaqulu ñu naan amanna gëm nañ waxum te ñoom laa yuftanoon kenn du leen nattu déedéet wala qad fatanna nattu woon nañ allasina ñi nga xam ni min qablihim ñoo leen jiitu woon fala ya'laman dana xam allahu yàlla allasina sadaxoo ñoo dëggu wala ya'laman dana xam alkaasibina ñi nga xam ne nekkuñ ci lu jub nga xam ne dëgguwuñ ci seen ngëm yàlla kay xam na pour ngeen xam ne xam na kay wa mi man aussi bokk na ci ñi ñu loroon fii laay ci yàlla sonal leen Abubakar as-Siddiq mi wala mastada ba mu méttee ali al asa lor yi ngi doon lor di ko bund xatal di ko xoñoñal aj ma àlla décidé amroho ci mbiram alal hijrit ne day gàddaay min Makka di jóge Makka ila jihatil habas dem côté Éthiopie moom Abubakar fa xaraja mu daal di génn hatta ata ba mu accès fu ñuy wax barkal ximaat benn dëkk la fa la xiir daje moom ibnu duxunnati ku ñuy wax ibnu duxunna wa huwa sayidu qabilatin azima moom seefu benn giir bu mag la ismuha tur giir boobu giir bu ñuy wax xaara
fa qaala mu ne ko ilaa ayna ya aba bakarin yow aboubacar foo jëm fa qaala mu ne ko axrajani damaa génne xaw mi samay nit parce que dañu sonal fa urida dama bëgg an asima tukki fil ardi ci àdduna bi wa abuda ma mën a jaamu rabbi sama borom fa qaala ibnu duxnat ne ko misla ko mel ni yow yaa ababakar laa yaxruju warul génn réewam innaka naka yow tug subu yaa ngi faggu almaadoofu lu fi amul woon ci mbaax yaa ko fi indi wa tasil yaa ngi jokk arrahima ak bokk wa taxmil yaa ngi supporté alkalla lu diis nga nangu ko yanu wa taqri yaa ngi berndeel al day fa gan li nga am di ko bokk nit ñi wa tuini yaa ngi dimbale nit ñi ala nawaibil xaq tolof dëgg tolof bu am yaay muñ loo nit ñi bañ génn ci mu oyof ci ñoom fa ana jaarun lak maa la garanti bul génn farja dellul mag boo demee wax bu da nga jaamu rabbaka sa borom bi bale dëkk ci sa réew di mag bul génn de faraja aboubacar daal di wàññeeku war taxal daal di laxas tukki ibnu duxnata maahu ànd ak moom ñëw Makka ba mu ñëwee wa taafu mu daal di wër fi asrafi quraysin ci kilifay quraysi yëpp moom Abu Duxna fa qaala lahu mun leen aboubacar laa yuxraju kenn du génne misluhu ko mel ni moom waaye yéen a tuxrijoon da ngeen di génne rajulan waajoo xam ne yëg su bu day fàggu almaqdoomu lu fi amul woon wa yasilu muy jokk arrahima bokk wa yaxmilu muy yenn alkala lu diis wa yaqri muy berndeel ak day fa gan wa yu'inu muy dimbalee ala nawaibil xaqi tolof yi am moo leen ciy jàppale mu oyof ci yéen falam tu kazib contrôle xuraysi yëpp bi jiwaar ibnu duxunnati garanti bi ibnu duxuna garanti aboubacar ñoom ñëpp ànd nañ ci wa qaalu lahu ñu ne ko nag léegi mur dégalal ababakar dégal ko fal yaabud rabbahu fi daarihi na jaamu boromam ci këram fal yusalli fiiha na julli ci këram maa saa lum bëgg a julli wal yaqra na jàng alxuraan maa saa lum bëgg a jàng wala yusina waaye bu mu ñu tànqal nag bu mu ñu lor bi zalika ci loolu wala yastaalinu bu mu ko jàng ci kaw de na ko jàng ndànk na julli ndànk fi inna parce que ñun ndax sax dañoo ragal an yefti na mu fitnaal ni sa ana suñu jigéen ñi wa ab naan ak suñu doom yi ñu di ko topp fa qaala zalika ibnu duxanna mu dem wax li abi bakar li ko gaa yi wax fa labisa mu continuer bi zalika ci loolu di yaabudu di jaamu rabbahu boromam fi daarihi wala yastaalinu béralul bi salaatihi julleem wala yaqraw jàngul fii xayri daari fu dul ci biir këram foofu kese lay jànge alxuraan léegi nag bañ dem ba yàgg sama ba daal di abi bakar xalaat abubakar xalaat foofu te naa mu daal di tabax masjidan benn jàkk bi fii naa i daari yi ci biir ëttu këram ci ëttu këram la tabax jàkk wa kaan ne ko ni sali di julli fii ci jàkk joojee wa yaqru mu daan jàng alxuraan ci jàkk jooje mu tabax biir këram fa yen xazifu daal di buur alayhi fekk si ko nisaa'ul musrikiina jigéen yéefari di déglu kàddum ni mu neexee wa abnaahum seen doom ñëw di déglu waxum ñoom ya'jabuuna min ñu yéemu ci moom wa yansuruuna ila ñu di ko xool parce que wakaane ne ko na rajulan di benn waay boo xam ne bakkaan di daan jooy laa yamliku aynihi mënul woon a téye ay ronkoñam iza qara alquran bu masaan jàng alquran léegi nag fa afsaha daal di tiital zalika loolu asrafu quraysin kilifay quraysi fa arsala ñu yónneewaat illa ibni Duxanna ci réewam woolu ko mu ñëw fa qadima mu ñëw ali wuy si leen fa qaala ñu nekk innaa nak ñun ko naan nekkoon nañ qad ajarnaa aba bakarin alors di nangu garanti aboubacar bi jiwaari ko garanti gi ko garanti xam nga ñun nangu woon nañ ko ala an yaabuda rabbahu waaye nag di ñu waxante woon mooy ne jaamu boromam fi daari yi ci këram faqad jaawaza zalika léegi nag ëppal na defatu loolu léegi foofu te naa tabax na masjidan jàkk fi naa i daari yi ci ëttu këram fa a'lana léegi mi ngi béral bi salaati julleem wal qiraati fii njàng alxuraanam ci kaw la koy jàng wa inaa naka ñun xasina dañoo ragal an yeftina mu fitnaal ni sa ana suñuy jigéen wa ab na ana ak suñu doom ñi di ko topp léegi nag fa in ahabu bu bëggee daal an yaxtasir mu yem ala an yaabuda rabbahu mu jaamu boromam fii daarihi faala kon na continue ci loolu wa in aba bu bañee nag illa an yu'lina zalika lu dul mu béral njàng mi ak julli gi fa salhu demal nga demandé ko an yaru da ilak mu delloo la zimata ko sa kóllëre sa garanti fii naa parce que ñun xat kari naa dañoo sib an nox ferek ñu de la firil kóllëre gi wala s naa moxirina waaye ñun du ñun mës a reconnaître le abi bakri duñ ko mës a nangul al istilaana jullem yi ci kaw ak njàng bi duñ ko nangu
fa ata daal di dikk moom ibnu duxanati Ababakar ci Abubakar fa qaala mu ne ko qad alimta xam nga alisi li nga xam ne aaqattu laka ali ci laa fasante yow ko lëre fa imma benn lenn mooy mën a am an taxtasar nga yem ala zalik ci li ñu waxante woon di jàng ndànk di julli ndànk wa imma boo ko mënul an torjia ila nga della ma zimati sama kolere dootuma la garanti fa inni nag man laa bi bëgguma an tasma muy dégg al arab yi ne anee nag man abo doxun na firtu dañ maa firiloo kolere fii rajulin ci benn waay boo xam ne aqatuloo dama ko fasante woon ak moom fa qaala Abubakar fa inni aruddu alayka jiwaaraka delloo naa la sa kolere sa garanti soxlaatuma ko jëlal wa arda man maa ngi d'accord léegi kese bi jiwaari lahi ci garanti yàlla wa kan nekkoon zalika loolu sababa di sabab nag li isaali azan azimin gaa yi nag mën a jote lor gu mag nag ila Abi Bakrin waaye lépp la muñ radiallahu anhu wassalaamu aleykum wa rahmatullah